waaw Ouzin Pape Diouf moo ñëwoon jaale si nga xam te ne mooy Aziz Dabala nekk lu rafet na de la musique sénégalaise, le monument de la musique sénégalaise. yow la milieu boobu yow la ginnaaw raay lépp ci yow la soqi ko kon ma leen di xamal ni Aziz ba yàlla moo dogal di tey jii yow lañ ko war a jaal yow soo ñëwoon danaa woo jaal soo ñëwoon danaa woo jaal Aziz la kon doo yéen ñëpp ak presse bi maa ngi leen sant di leen gërëm ma ñàkk ma Aziz de ñàkk ma Aziz yéen ngeen a ñàkk Aziz ma am naa leen bu baax a baax a baax a baax te du may mas a ñàkk xanaa mas a àndoo suuf rek bu ma toll wax leen amin bu ma toll rek leen amin loolu laa amoon doon wax te avance ca kanam en bas en arrière bilaay walaay en bas en arrière jërë ngeen jëf sant naa leen gërëm naa leen ñaanal naa leen à part jërë ngeen jëf ju fa ñu ko bàyyi bëru sien jërëjëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne tey moom yaay booy suñu sañoon duñ fi ñëw bu mel nii bu ñu sañoon beneen ñëw lañ fi ñëw waaye nag li suñu maam yi di wax rek jaam ak pexem yàlla mooy dogal dëgg yàlla ñi ngi ñëw di ànd ak yow tiis wi di bokk ak yow naqar wi ndax bu dul dara ñoo bokk ginnaaw raay sunu yaay xamante di demlante démb tey soog a ñëw dara musul ñaaw lépp rafet kon tey Abdoul Aziz ku ci nekk ci ñun rek mën nga ko jaale sa morom pap waaye yow mi nga xamante ni comme ni ko pap waxee yaa ko meññet naqar wi ak tiis wi xam nañ fi mu toll ci yow waaye nag sant yàlla ndax kàddu yi rafet na gis nañ ni ko ku gëm yàlla la Abdoul Aziz mu nekkoon sunu rak ñu koy jaale waa àdduna ndax àdduna lay wax su ma nee àdduna nag mooy àdduna bi yëpp ndax ñëpp ñoo ko jooy Aziz fi nga xamante ni yàlla ubbil na ko ci aar mu commencé réaliser carrière am fi la dogal bi wàccee waaye nag jàmm ak pexem yàlla ak dogalam et ñun nag dañu ñëwoon pour jaale si sunu bopp c'est vrai que ay artistes lañu waaye nag dafa am nu nu yare nit nu yare mooy sutura nit nu yare mooy dal donc dañu ñëw rek pour jaale si la di wax sunu rakk ji yàlla na suuf oyof ci kawam yàlla na ko yàlla xare aljana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax sama papa daf daan wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax naan lumb mi ngi ci doomu aadama su yéwénee léppam day yéwén ñu ne ko rasul lan la mu ne xol te adduna bi yëpp seere nañ ne Abdoul Aziz xolam dafa rafetoon trop adduna bi yëpp seere woon nañ ni mu meloon ci yow mi yaayam te ku ne xam ne doom ak yaay li ci war ak ni mu mel kon yaay booy ñu ngi lay masawu di bokk ak yow tiis wi di bokk ak yow naqar wi di ko jaale famille bi di ko jaale artistes yi di ko jaale presse bi ndax wax dëgg yàlla ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew donc lii rek laa ne woon dinaa ko jàllale ci presse bi waaye yeneen yi nga xam ne nag moo ciy des mu war a dox suñu diggante ak moom loolu du jar ñu koy siiwal ci presse bi wax dëgg yàlla ndax nag àdduna moom lépp loo gis ci àdduna rek dafa laaj sutura kon vraiment ñi ngi leen di sant
di leen gërëm waa presse bi ndax demu Aziz yéen tax ngeen liggéey ngeen ci liggéey bu am solo wax dëgg yàlla yàlla na leen yàlla fay waaw yaay booy vraiment ñu ngi lay masawwaat encore di wax nag maa ngi sàkku suñ pap ñu defal ko rek joxe dog ndax loolu rek moom moo ci am solo fi mu nekk nii loolu la gën a soxla ñëpp ñu ñaan defal ko ay xul walaaw rek joxe dog bi ko defee bu ñu paree rek ñu mën a gisante ak suñu yaay ci incha allah ci sutura incha allah waaw donc ginnaaw bi l'ambassadeur waxee wax nga waaye waxal nga Sénégal Pape wax nga waaye waxal nga aussi le monde culture wax nga waaye waxal nga ñi bëgg Aziz waaye waxal nga ñi sopp Aziz li nga wax nag loolu la Aziz li ñu des ak moom du dara lu dul ñaanal ko yàlla puisque nag delloo nañu kaddu boobu dañuy wax képp koo xamante ne bii mën nga ko ñu def ñetti istighfar ñu tuubal yàlla ndax ñun ay jaamam lañ dañuy tooñ beneen bi mooy ñu def fatiha bu sell boole ci ak xul huwa allahu ahad man nag bëgg naa ñu teewlu ko ñu def ko fukk ak benn te buñ ko gaawtu beneen bi ci topp mooy ñu julli ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci maanaam salaatu bu waay mën mu def ko ñu addiyal ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ngir yool bi mën a fekk ji Abdoul Aziz donc ñu ngi wax astaghfirullah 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 baada auzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله gërëm Pape Diouf ngir mag bu mu magoo ak Pape Diouf waaye di gërëm Pape Diouf aussi ak Pape Diouf kolere googu nag ñun ñëpp moom la ñu war a sàmm loolu moo fi indi tey Pape mu ñëw nag ngir jaale famille bi yëpp nag waaye yaay booy yow moom yow lañ war a njëkk a jaale bu Sénégal yëpp ñàkkee yaay booy yow yaa ñàkk parce que yaa ñu andiloon Abdoul Aziz yàlla jaare ko ci sa jëmm yow mu ñëw yàlla dogal bu mag bii nga xamante ne bi ñun ñëpp nag nangu nañu yàlla dogalam donte nag bu ñu sañoon Abdoul Aziz du demee noonu fépp fu mu leen féete woon rek yàlla am na kàttanu mën leen féete fu ko raw ñu ngi ñaan yàlla na leen yàlla féete fu raw fi leen Abdoul Aziz féete woon wax ji nag du bari ndax man mii di wax ak yéen tey ci Sénégal yëpp yaakaar naa ne xam nañu Mame Makhtar Gueye bu Jamra Mame Makhtar Gueye nag day waaj a dem à la retraite man mii di doomu ginnaaw raay man la waa Jamra tànn pour me représenter ko sur le plan international pour taxawu Jamra donc bu Pape di ñëw man dafay rafet loolu ci man ma ñëw ëndaale njaalu Jamra waaye ëndaale aussi njaalu population bu ginnaaw raay yëpp waaye dama doon introduire grand bi nga xam ne ñun ñëpp suñu kilifa la Pape kenn du ko dégg ci loo xamante ni dañ ko ciy xeeb Pape du wax lu ñaaw Pape Diouf du dox ci lu ñaaw Pape loo ko gis rek farata lay dox donc tey bu ñëwee di jaale si famille bi ñun ñëpp dañ ci bég ndax moom li ko war rek moom la def donc lii rek moo amoon en guise d'introduction donc di leen ñaanal yàlla aussi yàlla na yàlla yàggal taxawaay bi Abdoul Aziz aussi fee mu nekk yàlla na ko fa yërmande yàlla jiitu yàlla na ko yàlla xare àjjana moom ak képp kum fa fekk ak ku ko koy fekk ëllëg ndax ñun ñëpp nañu waajal suñu bopp yàlla na yéex waaye fa Abdoul Aziz tëdd ñun ñii ñëpp fa la ñu jëm yàlla na yéex kon nag ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax yaay booy di jox Pape kàddu gi incha allah jërë ngeen jëf. Pape ñu ngi lay jaar di la jox sa wàccuwaay di la jàll